fekkel na mo moy ndale rek wa kon diir yi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Touba ca kanam wajalilay mastani Touba ba yeslak mi hadi jaay khair man baat wajalilay mastani Touba ba yeslak mi hadi jaay khair man baat tu serigne habibou mi Magal
ma jaay ni ñen topal bu ma ñëf dara kamilé ni magal bi tay la guddi magal mo ma sha Allah dio ma dal gaay ni ma sha Allah war kala ma sha Allah ay ni babuna tv gidden sa liggey sen magal gi waaw xayu ngeso waaw guna tv gidden sa liggey ci magal gi billahi billahi ngay def ci magal ya ngay def yaangi bay sa war bu baakha baax deug lo way yalla yalla dafa jam amin way yalla suñu borom dafa la xewal amin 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 ñu lay ñaanal ci magal gi ala deul yalla doon ay scène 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 ay canal international ñoo la koy ñaanal amin amin doon na ci borom magal gi ni amin way da ngay liggey rafa trop mohammed day ni mohammed lo wax ci guna tv yang ci deug bu baakha ba sel ginaaw borom seigne bu tedd billahi arama amin amin waw ni seigne waw ba ngi re mo ngi re barab bu ma seigne fallo mo pero seigne fallo ni waw ya ya ni mané ya ma doy waaw ñaaxaral ñoo doyuma de buse ke ci am doyuma man ta sinam moma ñor sa image moma ñor sa image lerna set nda lepp def nako machallah lepp rafet na machallah contane nañ seigne bi contane na gis na ben yi nga indi lepp li nga ni seigne gis nako waaw